Pastef mooy pur mooy Pastef. jërë ngeen jëf. Moustapha Sy moom bu ko neexee taxaw ci penc yi yàq ko lu ko neex Ousmane Sonko addu loolu moom moo ko sañ di mooy bàyyam diggante bàyyi ak doom lu ci seen yoon yéen maalu leen ci te lu ci waaye di wax na ko xam Pastef muy pur mooy Pastef sax suñu Moustapha Sy yàlla na yàlla guddal fanam may ko wér. fenn dong laa desee d'accord toog moom mooy fi mu ne moo fàddul Ousmane Sonko bakkanam foofu moom sëriñ bi d'accorduma ak yow te damay wax lan moo tax d'accorduma lii di safara lii di àjjana lii di dund lii di dee lii di wërsëg juróomi ponk yi yàlla dénku ko woon sax Muhammadu Rasul ak mboolem yonent bu fi mës a jaar. parce que loolu dafa bokk ci juróomi ponk yi nga xamante ne bi bu ci manqué rek matuk yàlla gi day manqué te yàlla dara manqué woon mooy juróom yi ma jot lim loolu moom xam naa ni peut-être ak fàtte la te dañ la koy nangu bu baax ndax at yi daanaka mateetu ko dañ koy nangu bu baax. bu loolu weesoo yi tamit dégg naa nga ne Sonko daa doy waar waaye daanaka jomaay ku baax la benn la rek ndax Sonko daanaka mooy jomaay kon suñu moom xasuñu waxuñu dara waaw na ngeen maanu ci diggante baay ak doom Pastef mooy pur mooy Pastef jërë ngeen jëf.